des parrainages. merci ci wolof maître lan ngeen jàpp tey ci tënk ci li nga xam ne moo di li fi xew tey ci li ñu jàpp moom moo di que juge bi la ndaw si waxoon ci bërëb ba kawe ba cour suprême Mariam Diop Gueye dëgg ba mu fa waxoon ne jaay doole la ñu bëgg a teg Ousmane et que li ñuy def yëpp teguñu ko ci yoon que yëfu wëyu yi ñuy def dañ ko war a arrêté et que ñu bàyyi Ousmane comme tous les citoyens mu retiré fiche am dégg nga mun a participer ci parrainage loolu la kii firndeel tey mais kii dafa gën a sori dafa nekk lii état bi def wéeru ko fenn tegu ko ci xam-xam tegu ko ci dëgg kon boog nañu dindaat Ousmane ni ñu ko dindee faase ko nañ ko ci delloowaat ci ni mu gën a gaawee te bu ñu jëlee ci bu ñu jël benn mesure boo xam ne mun na tere Ousmane nekk ci liste yi te Ousmane bu nekkee ci liste yi day wane que ne Ousmane dégg nga candidat la à la candidature. maître agent judiciaire l'État nee ne Sonko dafa jege mbokku kenn ci juge bi moo tax mu refusé ko lay tontu loolu. naa la nee naa la ko yoon jege mooy lan waxul ne que Ousmane xam na juge bi waxul ne que Ousmane lekk na ak juge bi waxul ne que aussi nan la tuddati Ousmane Sonko ak juge bi am na firnde ne que nan la tuddati jokkoo nañu ba mu yëri ko fenn dañoo jafu nguur goo xam ne dafa nekk ci jeexantalam tey jii jafur nañu xamatuñu fu ñu jëm wóolootuñu kenn képp koo xam ne que xam nañ ne que kii bu ñu xëy na bu ñu jéemee jar doxul ñu xoqatal doxul bu boobaa duñ la wóolu ñàkk loolu moo tax ci mu ne xamatuñu ñoom fu ñuy jublu wante ñu xam ne que junni magistrat ngi ci dëkk bi ñoo xam ne am nañu fit bi am nañu sañ-sañ bi am nañu xam-xam bi te bu yàlla dogalee mu dox seen loxo dañuy leen di gën a bot ci waat rek ci suuf. maître ban njeexital léegi la décision bi am plan judiciaire ndax Sonko fi moom moo di que Ousmane Sonko dafa war a commencer ay parrainage am te it war a déposer candidature te loolu nag loolu moom mooy yoon dégg nga lii ñuy def yëpp maanaam ci xeetu noot la wante Sénégal yi yeewu nañu kenn du nangu ñu noot ñu te kenn it du nangu ñi nga xam ne dañoo jeexal ñu doon ay xonq faaf dégg nga bëgg fee toog abada dayi na. merci maître loolu day voilà. Jean-Paul. Oui, Lamine. Oui. Jean-Paul Dou. Oui, Lamine. Alors, vous allez suivre ensemble maître Ciré Clédor Ly. Oui. Et le pool d'avocats d'Ousmane Sonko. L'information, vous le savez, c'est que le juge Sabati Faye a ordonné la réinscription d'Ousmane Sonko sur les listes électorales. Vous avez entendu ces avocats, c'est synonyme du style de participation d'Ousmane Sonko à la prochaine présidentielle, selon maître Ciré Clédor Ly, on verra. Mais retenez que déjà, on perçoit une liesse populaire à Ziguinchor où les gens, les partisans du maire Ousmane Sonko jubilent. Déjà, avec cette décision, nous étions, Jean-Paul Dour, d'entrer en contact avec les avocats de l'État, notamment avec l'agent judiciaire de l'État, mais pour l'instant, on ne les aperçoit pas. On ne voit que les avocats de la défense avec donc les conseils, le pool de conseil d'Ousmane Sonko qui donc est sorti du tribunal. Donc voilà, Jean-Paul, ce qu'on peut retrouver sur les avocats d'Ousmane Sonko qui donc reprennent actuellement le minibus à bord duquel ils sont arrivés. Beaucoup d'avocats d'Ousmane Sonko qui vont retourner. Jean-Paul Ndour, si on a les avocats de l'État, on vous reviendra tout à l'heure pour avoir également leur version. Ça marche. Merci infiniment, Lamine Ba. Donc, un vent de victoire souffle à Ziguinchor actuellement où le juge a réintégré Ousmane Sonko sur le fichier électoral. Le maire de Ziguinchor pourrait donc se présenter à la prochaine élection présidentielle de février 2024 selon ses avocats qui avaient déposé un recours selon les robes noires. Dès demain, Ousmane Sonko devrait pouvoir aller donc récupérer ses fiches de parrainage via son mandataire à la direction générale des élections en vue un recours de l'État qui a donc 10 jours pour le faire. Donc Lamine Ba essaiera d'avoir la version de l'agent judiciaire de l'État. Kon mbokk yi ñoo ko déggandoo fële ca Ziguinchor ñu ngi doon xaar juge bi nag dogal bu muy jël Ousmane Sonko turam dinañ ko bindaat ci fichier électoral bi
bu ko defee bu ñu sukkandikoo ci avocat mi nag nee nañ dina mën a doon candidat ci élection présidentielle bii ñu jëm ndaxte ñoom nee nañ sax suba dinañ dem direction générale des élections ngir récupérer fichu parrainage nguur gi nag mën na def recours am na fukki fan pour def ko. suñu correspondant suñu ndaw bi ñu toogal fële ca Ziguinchor Lamine Ba nee na dina fexe am version wu agent judiciaire de l'État bu ñu ko amee rek dégtal leen ko jaa ngeen jëf incha allah ci rajo Futur Média. Cela veut dire que Ousmane Sonko va être candidat. Est-ce qu'il y aura une incidence sur les autres affaires judiciaires en cours? La candidature d'Ousmane Sonko est une exigence sociale, c'est une exigence du peuple sénégalais. Est-ce que juridiquement c'est possible maintenant? Juridiquement, Ousmane Sonko doit être candidat. Nous nous battrons et le dernier mot à partir de la décision de Ziguinchor, on peut dire que c'est acté. À partir de la décision de Ziguinchor, dès demain, il devrait pouvoir commencer